بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. أيها الإخوان والأخوات نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk julli ji gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam di leen di nuyu di leen di ziar di baal ak di jéggalu ñaan yàlla yàlla nañ suñu jaamu yàlla jéggal suñu bakkaar ba tey ñëw nañu continuer suñu waxtaan xam sa diine bii mooy troisième waxtaan incha allah li ñuy nekk fii di waxtaan bu neexee yàlla ñu ngi nuyu seetaankat yi ñu ngi nuyu tamit kuy nekkal leen suñu machine bi muy Thierno Abou Ndiaye ak waa kër gi yëpp ak ñu mu àndal ak groupe bi yëpp ñu ngi leen nuyu di leen di ziar di baal ak di ñaan yàlla may ñu mujj bu rafet ba tey loo gis ci àdduna rek dafa am commencement keroog commencé nañu waxtaan fii lan mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah maanaam ñu caay kaddu boobu kalima boobu mooy caay bi aljanna parce que mooy tax sa diggante ak yàlla mun a baax moo tax ngay dugg ci lislaam boo yóbbee te compagnement am mot loolu ngay kaddu nga mun a dugg aljanna ñun yàlla dundal ñu ci kalimatu boobu rey ñu ci kalimatu boobu ma di yàlla wax wa far'uha fi samaa'i tuuti ukulaha kulla hiin incha allah dinañ ci ñëw laa ilaha illallah nag wax ko yomb na ci làmmiñ mais xam ko ak jëf ko dafa jafe jëf ko dafa jafe bari nañu wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah fekk jëfewuñu ko dundawuñu ko waaye laa ilaha illallah di fen laa ilaha illallah di njaaloo laa ilaha illallah di sàcc laa ilaha illallah di wax sudul noonu man ci sama xam-xam ñàkk xam lu ñu engagé lan la gis nga yéeféer yi parce que ñoom xam nañu lan mooy laa ilaha illallah waa Màkka yeneen bu leen waxee wax leen laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu bañ parce que xam nañu bu ñu waxee kaddu boobu dinañu bàyyi sàngaar te parewuñu dinañu bàyyi njaaloo parewuñu dinañu bàyyi sàcc parewuñu bàyyi loolu ba tax ñu lànk ñun nag ashhadu an laa ilaaha illallah rasulullah acca ashhadu an laa ilaaha illallah rasulullah nga continuer ci li nga nekkoon maanaam dañu soxla xam-xam boobu ewa kaddu boobu dafa am accompagnement day mel ni tey nga bugg a togg boo amee jën wala yàpp dafa am lu mu war a àndal kaddu boobu dafa ànd ak 8 ponk bu nekk tamit ay ponk moo la ci umb bu njëkk bi insha allah mooy al matlubul awwal bu njëkk ci accompagnement la ilaha illallah lu mu soxla al ilmul munaafi lil jahl xam-xam boo xamante ne day dàq réer nga boo waxee xam-xam yëmbal jekki xam-xam boo waxee xam-xam rek day dàq loo xamante ne ñàkk a xam la budda nga xam li ngay engagé lan la booy signé ne dara danga war a lire li ngay signé su fekkente ne mënoo lire xamoo nga xool kooku mun a liiral la nga signé mais boo signé loo xamul yaa ngi dugg ci erreur laa ilaha illallah muhammadu rasulullah signature la moo tax ngay dugg ci l'islam wala nga ko xam nag lu mu war a àndal premier bi xam-xam boo xam ne dalay dàkk ñàkk xam day dàkk réer deuxième bi mooy al yaqin al munafi li shakk nga am ci yaqin boo xam ne dalay dàkkal sikki sàq nga jàngale ci alquran wa ilmal yaqin aynal yaqin xaqul yaqin ilmal yaqin ak aynal yaqin jàng nañ ci suratu takaasur xaqul yaqin nag jàng nañ ko ci suratul waaqia waaw ilmal yaqin mooy xam-xam bu wér bu amul sikki sàkk lii am na loolu mooy ilmal yaqin léegi nga nekk ni ñu ne ajanna am na yi safara am na dee am na ilmal yaqin mais eggogoo ci xaqul yaqin bis boo deewee nga teg sa ajanna sa bët wala nga teg safara ci bët yàlla musal ci loolu am nga aynal yaqin teg nga sa bët mooy aynal yaqin boo duggee ci ajanna bànneexu ajanna bii nga dund ci wala yàlla musal koo duggee ku war a dugg safara ba dugg foofu gis mbugal bu fi nekk
kooku ma am tamit xaqul yaqin ñetti yëpp day mel ni tey ñu ne almet wala brigade safara la ilmal yaqin la boo costé am nga ay nal yaqin boo laalee sa yaram da ngay léegi-léegi nga am xaqul yaqin fekkee dafa tàng wala dafa sedd yow troisième bi mooy al ixlaasul munaafi li shirk ixlaas mooy setal boo xamante ne bañ a bokkaale yàlla ci dara sa diine bi sa tawxid bi bañ ci boole dara di wax yàlla wax suratul bayyina wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu ddin wa ma umiru ay yàlla ne lam yakuni lillazina kafaru min ahlil kitaab wal mushrikina munfakkin hatta taatihumul bayyina nekkul woon yéeféer yi ak borom téere yi ak bokkaalekat yi nekkul woon dañu am séparation de déedéet ba yonent ñëwee l'islam ñëw ñu soog a séparé hatta taatihumul bayyina ete ci gàttal yàlla ne wa maa umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din yàlla diggu leen seen téere yi ci bible wala yeneen téere lu dul lu ñu jaamu yàlla mukhlisina ñu setal yàlla dafa bëgg boo koy jaamu yàlla bi nekk lu set sa xol bi taw d'abord balaa ngay setal yaram balaa ngay setal yére balaa ngay setal sa jaar pexal yani wa siyaabaka fatahhir wa rijza fahjur setal sa xol bi leneen bañ ci nekk bul jaamu yàlla pour bugg àjjana yaa ngi laxasu leneen bul jaamu yàlla pour ragal safara yaa ngi laxasu yeneen àjjana mbindeefu yàlla la safara mbindeefu yàlla la yow mbindeefu yàlla nga yow kay jaamal yàlla moo la sant nga jaamu ko lu ci des àjjana ak safara nga bàyyi ko ci loxam nga ñaan ko nag mu may la àjjana nga mosal ko ci safara yeneen saa nee na boo xëyee nga julli suba bu pare nga ñaan yàlla àjjana 7 fois nga musli yàlla ci safara 7 fois ngoon bi tamit nga def na incha allah mais lu ci des loolu programme yàlla du sa programme yow yàlla lu mu la sant nga jaamu ko li ngay jaamu nag nga xam ko boobu mooy ñaareel mooy ñetteel bi quatrième bi mooy as-sidqul munaafi lil kasbi as-sidq mooy nga dëggu ngay dox dëgg di wax dëgg di jëf dëgg parce que boo demee di suratul mumtahina ay 9 yàlla wax yeneen saa sax ne yaa ayyuhal lazina amanu yaa ayyuha izaa jaakumul mu'minaatu muhaajiraatin famtahinuhunna Allahu a'lamu bi imaanihinna su fekkente ne jigéenu yéeféer yi daw nañu seen kër yéeféer ñëw ci yéen jullit yi ñëw bugg a lakkatu ci yéen pour ngeen sowe leen dañu nekkoon yéeféer am foofu ay jëkkër ñu daw bàyyi leen ñëw ci yéen jullit yi